Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. ma ne ko le 2 la suñu daje ba suñu sañoon balaa le 2 dañuy ñu defar lamp yi mun ma incha allah bu soobee yàlla balaa le 2 dañuy ñëw defar si lamp yi la mu waxoon def na ko ndax la mu waxoon mbir ki démb dama daal di woo ne équipe baa ngi ñëw ñu nga jógee ba Ngaay keroog gars yi ñu ngi war a demaat Saalum def nañ effort ba wax dëgg yàlla keroog ñëw nañ fi ba defar nañ lamp yi yàlla def na bii moom it moo normal laa tudd mais dañu ma incha allah dañu leen waxaat équipe bi pour mu ñëw def si waat ko mais ñaar yëpp ñu ngi tàkkoon benn bi moo des kon moom it loolu dañ ko ciy gërëm di ko sargal bu baax a baax wax dëgg yàlla kon moom it def na ci taxawaayam bu ma sëkk bi ci des école bu arabe bi ak français bi wax dëgg yàlla yaakaar naa ne miire nañ ko ba léegi mu pare kon moom it dañ ko ciy sant bu baax ndax lépp lu dëkk bi war a séntu rek lu mu ci am rek indi na ci wàllam fii pour waa Siwal kon fàttewul Siwal benn yoon kon loolu moom it dañ leen koy sant di ko gërëme bu baax a baax kon maire ñu jox la kàddu. kon ñu daal di jébbal kàddu gi rek imam mu def xatmu suñu xatmu ba pare nag tabarakallahu ñu daal di jëm ci li nga xam ne monsieur le maire comme ni nga ko bëggee. kon mbokk yi ak dal ak déglu ñuy jàng xatmu bi tëj kaamil bi ba noppi door a duggaat ci biir bopp. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين اللهم تقبل منا خما القرآن وتجاوزنا ما كان في الأول من سوء النسيان أو تغريب كلمة نمنها أو تغيير أو تقديم أو تغيير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على خير ما أنزلته أو ريب أو سكن أو تغيير إن الله ولي حسن أو من خير قرب أو إرسال من خير مرغم أو إسعاد من خير بيان أو من أو تسنيم أو أمثال أو تسويد أو إهلال من خير مكان واذكره منا على تمام والكمال والمحسن من كل ألهام واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تغافنا يا مولانا واغفرنا قبل ما نرى أقتل مع الأهداء والخلق واللسان وهب لنا به خير وسعادة والبسالة والأمان ولا تقدم لنا بشر وسخاوة وضلالة والطغيان والنبينا قبل المنايا أنم خبرة والكسلان وإلى عصاب القبر صالحون من خبر سهال منكر ونكير ومناكر ديدان وبين وجوهنا يوم البسوات خافنا من النيران ويا كتابنا وحسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسقنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان واستجب عليه التوحيد والإنجيل والسرور والقرآن عبدنا جميع ما سألناك به بسر والإيمان. amin ya rabbal alamin ginnaaw bi ñu dégloo li nga xam ne si tabarakallahu
moo di xatmul Qur'an bi Cheikh Lay moo ko jàng xatmu boobu tabarakallahu macha allah ñu nekk fi nga xam rek moo di siwal ci penc mu mag mi nga xam ne pencum diine la pencum lislaam la penc moo xam ne alxuraan yàgg na fi jib wàcc nañu kaam bi ba kaam bi yàlla ilimaan ñu koy sant ñu koy gërëm taxaw na taxawaay bu rafet ci kaam bi ñu ko joxal ma barkeel bi kaam bi delloo na ko kaam bi kon ñu ngi koy sant ci loolu ñu ko joxoon kaam bi delloo na ko kaam bi baax di leen jaajëfal di leen sargal di leen gërëm daan tàmbali amul fu mu yem gërëm ni nag sama ña la bàyyi koo ba léegi ngeen seetee 95 ba su tey turam moo ne ci lempam ku fi fal ba jóge yàlla delloo si waat ci loxo mu toog ki fi nekk di maire kon bu liggéey dañu ko jot li nuyoo njaboot di ko jot yërmal njaboot di ko jot jaajëfal njaboot lépp loo xam ne waraloon na ko ñoom ma nga ci yàlla na ko yàlla dimbali di jaay si alayhi salaatu wasalaam nee na bëreetul li wax ndax it da koo mën a tunda waaye nag yàgg na ci 95 ak léegi li ko liste si wàll di saa sekk nga cay gis mu ànd ko gere ànd ak Moustapha Mbaye leneen jiitoon mu ànd ak Pape Dieye bu jóge fi ñu ànd ak Assane bi tey mais ñu ngi koy gërëm ci taxawaay gi mu taxaw fii ci penc mi su guddee boo jaar ci penc islam bi leer mais dootoo ragal dara booba taxawaayam yàlla na ko yàlla dëggal nee na ginnaaw loolu njaboot gi ñu ngi nii mënatuñu dara amatuñu dara lépp loo xam ne ñoo ko yor nee na lépp loo xam ne ñoo ko yor leen nii bu ñu teewee nee na jébbal nañ leen ko ñoom topp ci ñoom xëccewul ak ñoom dara mbooloo mi nag bokk kii day ñoo fi daje tey ak dëkk yi ak xarit ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la nga am ci dëkk bii loolu la fi waa dëkk bi rek am ñëpp a ko bokk waa Bande ñooy siwal waa siwal ñooy Bande ñooy Ndumba ñooy def ci ñu wër yëpp daal kon nag dal leen ci jàmm ci seen kër jàmm ci seen biir bopp ñu ngi leen di tatagal di leen sargal di leen gërëm ngërëm la tàmbali amul fu mu yem ndax kat borom nee na kii raam di la wat waree dee leen togg kon yal na leen yàlla may lu leen war ba mën ñoo togg ndax suñuy jaar dañu leen togg rek kon yéen ñi nga xam ne yéenay war yal na ngeen am warkaay yu dër ngeen ñu mën a yóbbaale ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Assane ñu ngi lay gërëm di la sant itam ndax la jël woon ci dara yàqaloon dara yaa ngi def li nga mën barki dem nee na moo dem ci école bi teg xeeroo ñu di ko miire ma ngi koy def ko kenn laajuloo kenn cotisation laajoo parents élèves yi mënuñu ko bu leen loon kenn ku ne def nangam ñu miinu ko bu leen loon kenn ku ne defoon nangam ñu miinu dana ko jar waaye ba koy def tàgguwoo kenn da ngaa woote rek di daje fa teg xeer bi liggéey baa ngay dox bu baax a baax kon ragal na kon koo xam ni kii la la war man la koy defal te tàgguwu la boo ko gisee war ko ni yaakaar naa moom ko diwle mayo ko doomam a ngi kàddoom rek lay joxe mooy wax ci moom waaye suñu diggante ñun ñëpp yenn kàddu fi ñoo ma def may seen mag ndax ñoo ma def may seen mag def ma may seen nijaay di seen baay sa coow man dara lu ma digle ñu def ca la ñu mag lu ma tere ñu bàyyi lam ñu bàyyi ko man ñu ngi leen di gërëm bu baax booroo mi ko ba tabaarakalaaw yàgg nañ ko tawat xaw ma nag loolu moom dañ ko yàlla sottal yoon mu jokkaleeg tëli bi jëm Bande
loolu dafa gàmmoo fi jël ndax dañuy wàcc guddi te da ngay def télé bi jege na bi ci guddi nee doom mu ndaw Mansoor ci 2 heures dafa kër gi ci guddi te ba amoon yoon mu am lu mu war dina gaaw a jënd waaye day wàcc guddi te pour yëngu lu bare bare xew na ko tem na ci àgg su dajee waxtaan rek su li si loolu ñu rafet def bàyyi la jënd salaam bu mag ki ci jëkkati maire Assane Seck di conseil Ismaïla Sall doon conseil Ndiaye di Pape Mor Lo ak rakam Abdou Seck ak di secrétaire Idrissa Gaye kon am naa délégation bu mag a mag kon ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax macha allah jërëjëf comme imam ni ko si woon lépp lu mu soxla loo ca man rek yaa ngi ko ciy def kon jërëjëf dañ lay sant bu baax kon dañ ni ancien maire Assane kii Tafa Mbaye Moussa Boye ñu ubbil ko kàddu bi pour mu door a delloo ay kàddu yu cant ñu tàmbalee ci nuyoo bi nag ilimaan chef de village ilimaan chef de village ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay sant di la gërëm di nuyu it sa njaboot yi nga xam ne ñoo la wër te nga santal leen sa bopp mu dikk di nuyu it mboolem ñi fi dikk di ay gan te dëkk fi ak ñi fi dikk di ay gan te bokk fa ñoo ngi nuyu it képp koo xam ne kii yaa ngi dégg sunu kàddu di Moustapha Mbaye dégg nañu turam moom it ñoo ngi koy nuyu suñu bokk Moustapha Mbaye ancien vice président communautaire gi moom it gis nañ ko fi ñoo ngi koy nuyu di nuyu mboolem conseil municipal yi nga xam ne ñu ngi fi ak ñi nu fu fekk ak ñi nu àndal ñëpp di nuyu it suñu bokk Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekk RTS Louga ndax presse bi wala day wax ne sagar dana yóbbu xaaxaam fu ñorewul waaye defe naa ba muy wax loolu ñoom ñoo tax mën nañoo yóbbu kàddu fu sori foo xam ne boroom yëgu fa kon moom it ñu ngi koy nuyu. leen di fay baax a baax. di leen delloo cant rek ndax dafa mel ni ci li ma dégg nit ñi wax ko cant gi moo nu jiitu bi nu daataan ñëw bi ñëwee ñu wax ko nu dégg kon nu gërëm leen ak delloo leen cant da koo delloo ba mu sëpp di ko yëngu di ci def kon kooku ku yeeyoo gërëm la kon ndok ngeen ko gërëmee jërë ngeen jëf di leen xamal ne rek comme ni mu koy waxee xam naa sax moom dana ceebal wax jébbal kàddu gi monsieur le maire. bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam nuyu waat bu baax imam chef de village sëñ Issa ñaan lépp yàgg ci moom di nuyu chef de village imam yi fi kase yëpp nuyu wëlëre mel ne sëñ Ousmane Diagne mu fi teew sëñ Malick Ka imam Cheikh Lay suñu wëlëre itam Cheikh Birane Lay di nuyu sëñ Modou Seck ci turam buñ ko nuyoo nuyu chef de village imam rek mel na ne nuyu nañu Siwal Seck gépp di nuyu ci turu ndaw ñi yaas mu jàllale ñu ko ci ndaw ñu góor ñëpp ak jigéen ñëpp sax mën naa ne di turu màgget ginnaaw yàlla lépp sant yàlla la alhamdulilahi rabbil alamin ndax deewoon nañ fi daaw yàlla dogal ñu deewaat fi ren ci jàmm ak salaam jàmm ak salaam boobu rek nag ni ko Cheikh Ismaïla waxee man moom laay sàkku ñu gën koo ñaan ci réew mi gën koo ñaan ndaxte jàmm rek moom man moo waral lii mën a am bu jàmm amul woon lii du mën a am te ñun fii dund wi ñëpp ay mbokk la imaam wax na ko léegi boo dee siiwal ne bande ne siiwal wax commune Bandé yëpp wax Mbawar yëpp wax Sénégal bi yëpp kon yàlla na yàlla yokk jàmm xam naa Mbaye yow nga xam ne comme journaliste nga na ma yóbbante woon dama naa rek sa mbokki journaliste yi nañu jàmm ji nga xam ne dafa war a am ci réew am nañ ci jéeg bu rëy
jéeg bi ñu rëy nag ba ca jëkk mooy di tàllal micro yi ñuy wax jàmm di jox jàmm di def jàmm waaye jox micro koo xam ne bu yëkkatee kàddoom rek ku nekk dar sa gémmiñ loolu du indi jàmm te bari na ci réew mi lool minute bu nekk nga dégg ñu ne ñu ngay conférence de presse duñ ko wax lenn loo xam ne day jàmmal réew te jàmm moom moo ñu dikk yàlla def jàmm ci réew li si des nag ñaan nañu liggéey nit ñi nañu liggéey xam ne liggéey képp moo mën a jëriñ wax ju bëri ji du jëriñ kenn dara ak danañ fi gëj nag léeg-léeg comme ni ko imaam waxe waaye gëj jàmm la rek waaye danañu góorgóorlu saa su ne ba buñ fi gëjee suñu jëf moom bañ fee gëj loolu moom saa su nekk rek bu ñu gisee bu ñu gisul bu ñu xëyee ci la ñu xëy bu ñu gontee ci la ñu gont bu ñu nelaw bu ñu génn loolu la ñuy génn lan mooy yokk njëriñu askan wi lan moo leen di jàmmal lan moo leen di noppal yoon wi dégg naa ko baax imaam dégg naa baax bu mot ni Ismaïla waxee rek lu ñëwagul moom wala lu egseegul moom moo am waaye lépp lu mu ngi ci yoon wi di ñëw incha allah leen ñaanal yàlla gën koo yombal loolu daal mooy kàddu yu gàtt rek yi nga xam ne bëggoon naa ko waaw dañu wax ne Lamgo ne troisième adjoint agsi na dooleel délégation bi kon daal bëgguma gën a guddal ndax waxtu yi jot na te moo gën a nekk farata di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla mu rek waat ci déwén ak gis naa si tam ci notable yi seen jëmbakat seen baykat ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax bëgguma fàtte kenn daal ak Moustapha Mbaye maa ngi koy nuyu di ko ziar moom itam di ko ndokkeel allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam waaye am na suñu jàmbatu bopp nag yi muy jàmbat ndax nee dëkk bi yor na fukki at ak juróom-ñeent maa ngi jeex mu yoraat ko mais 19 ba léegi moo ko yor ak ba 24 boo diggee ci penc mi da ngay laajte ana kër chef de village nee na kenn xamul nee na amul dara amuñu dara te loolu ne du man dëkkam nag kon tabarakallahu fii nag le monsieur le maire tàggoo dégg ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne moo xam kon daal réew mi sunum réew la képp koo xam ne yaa ko nar a indil ay yàlla na yàlla wan lu tax nga fàtte loola ba def ko yiw bu nu yàggale suñu baaxiyaat saaliyaat ñu fàttali ko way dool yu fàtte salaatul fàtte xul wala fukk ak benn juróom-ñaari naan sol naa benn bu nekk ànd bismillah rahmaan rahim salaatul fàtte def ko Seydina Muhammad ñaan yàlla way dool yàlla yàlla jégal leen te jégalu jégal bëritul yëpp nee na bu ñu àggalee nee na bu ñu masal wàcc ay kaamil ba pare nee na day foo day dañ koy teg ay dox ñaanal dëkk bi ñaanal tund bi ñaanal commune bi ñaanal département bi ak région bi di ñaan yëpp jàmm la ngay bëgg ni ko waxee bëgg démb rek laaxira jàmm fa gën te loolu de mooy dëgg Seydina Ousmane di yonent Yàlla Muhammad ñaan ma mun ko ñaanal yàlla jàmm mun ko yow ñaanal yàlla jàmm mu waxaat ko mu waxaat ko mun ko ñaanal yàlla jàmm mun ko ñaanal yàlla jàmm mu waxaat ko mu waxaat ko mun ko jàmmi àdduna mun ko jàmmi àdduna mooy jubóog say bokk mooy jubóog say bokk ak say dëkk ak say dëkk jàmmi àllaaxira jàmmi àllaaxira mooy dugg àjjana mooy nga dugg àjjana yàlla defal na ko kon yàlla na ko yàlla def yàlla ku ne nga def sa kur wala say baaraam wala loo ko mën a takkee ñu téeméeri yoon ak fukk ak ñeent buy àggee ñuy topp ñu toog a ko ak Badia ndam la te mu jëw leen ko ñu néew man xam naa ne Mamadou Sarr mën na lu nekk ci réew mi Demba Ndiaye mën na lu nekk ci réew mi man de Fatick Dior mën na lu nekk ci réew mi kon te ñun ñëpp noonu boole meññ nag ñëpp ñoo la meññ kon li ñu bokk mooy bu ngeen nekkoon xëy na demoon na kanam waaye dëgg la jëm kanam yor na yàlla
koy ñaaroo waaye ku dem boo yóbboo la nga mujjee ah boo demee yaakaar naa ne danga gën ñëpp ma jiite ñëpp ma moom ndax ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax jërëjëf ba tey noo ngi ci Siwal muy dëkk boo xam ne liggéey nangoo jaamu yàlla boole seen bokk ndax Mame Demba Seck looloo ko waral kon ñu ànd ak yéen ba tey rek ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar mbooloo mi macha allah sama maanaam sama njaay moo di nii xam naa comme ni mu wax xëy na dafa bëri wax mënewuñu ko lu mu mel ne xam naa loolu rek la waaye ma demande si sama njaay Issa loolu dana ko wax ndax Mame Demba ay garab bi mooy lépp su fi doon dara Demba la ko su fi doon dara Demba kon nanu nangu te ñeneen fi ñu jóg parce que ñun ñëpp nañ ñëw responsabilité ah sama maam yi amu ko yéen ji nii maa ko sant ay maam asana fi nekk maam man tam noonu lu ñu la def bi ñun Serigne Touba la ñu yàq ay taalibe lañu te dem naa suñu maam dara ci kër moo doon ci ñun ku ñëwul ñu wax ku ñëwul ñu wax ku ñëwul ñëw ku ñëwul day dox te kanam barki Serigne Touba. Mame Boubou Seck nag ngor ak kóllëre ak diine moo ko boole woon ak Mame Demba Seck ñu nekk bokk dëkk fii ci Siwal nag Mame Demba Seck ngor ak kóllëre ak diine moo leen boole woon ñu dëkk fii ci Siwal nag buñ koy wax Siwal maanaam romb jamono bi sëñ Cheikh Mbacké ci la egg si bàyyi ko kàddu Mbrama ànd ak sëñ Moustapha Diaw mooy lu rafet mooy soog a ñëw kon Siwal romb na xam ne ñoom laa tolloon jamono ñu toll ci di liggéey di créer di wut loo xam ne da leen di jëmale kanam
nañ ci bàyyi fi nga xam ne moo suñu cosaan nañ ko ci bàyyi mu ci am trace loolu dinañu dimbali maanaam mu egg foo xam ne yaakaaruñ ko woon léegi nag njabootu maam buubu ñii la Baye Ablaye Seck moom moo doon ab taawam moom Dakar la féete woon am na fa am njaboot taawam bu góor mooy Youssou Xari Jaara Seck sama papa lañ ko tuddee ka ca topp mooy Aïda ñu gën koo xam ci Asta Seck ki ci des beneen doomam bu góor bi moom a nga nekkoon Bawol dëkk bu ñuy wax Kokki Guy ñu koy wax Mor Gay Seck taawam bu jigéen Mbenn Seck la tudd taawam bu góor moo nekk fii ci Siwal ànd ak waa Siwal di liggéey boobu ba léegi ci lii ñu dajale yëpp ku ñëw fi nga ko ci fekk ku demit di nga ko ci bàyyi muy Moussa Seck ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko keneen ki ci des mooy taawam bu jigéen muy Anta Seck man moo jur Khoudia Diallo ak Abdou Aziz Niass ñu ko gën koo xam ci Papa Niass moom moo nekk nii moom tamit moo jur Soxna Ndiaye mi nekk Sam kii téye micro bi mooy doomam Ngañ Seck ki ci topp mooy Baye Ma Penda Seck moo doon waajuru Mëlay Seck ak Cekka Seck ak Yaas Seck ki ci topp mooy Aliou Boubou Seck moom Louga la dëkkoon man mii maay ab taawam am na ay jamono doon naa ñëw si wala di fi nawet si di fi nekk xale yi di ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def bañ na ko ba daara ji bi ñu koy samp sax ñoo ngi woon ca liggéey baag yooyu donc man maay ab taawam sama mag bu jigéen bi ngi tudd Fat Seck mooy Maguette Seck moom mi ngi nekkoon dafa demoon fekki sama baay Mor Gay fële ci boori Saalum dëkk bu ñuy wax moom dindi la nekkoon am na fa ak njaboot nag yàlla benn doom bu jigéen la ko dégg mais doomam bu jigéen boobu am na fa ak njabootam ñoom ñëpp ñëw nañ ci kaddu yi bu matee yàlla la bu matul tamit nit dafa matul beneen bi ma ci doole mooy ñun ñëpp ay bokk lañ Siwal dafa yaatu maanaam buñ ci bëggee wax xajul ci benn jant. yëgul nañ ci kàddu yi ndax Noël Seck mooy sama mag moo waroon a taxaw fii wax ci kàddoom waaye lépp ci kaw ndigal itam nag laa ko jëlee damay wax ni man maa gën a nekk xale ci njabootu Mante Seck waaye nag ndigal moo tax ma taxaw fii di wax tey ndongoor moo fi waroon nekk taxaw di ko wax waaye man la jox ma di ko waxal waaye lu du caagi lu bëgg a wax wala lenn waaw Mante Seck ci njabootu Mante Seck la ñuy wax maanaam dañuy wax ni Fama Seck mooy Fassar lañ ko gën a xamee yaakaar naa yéen moo di taawam ak Yacine Seck ak Aïda Seck ak Fatim Seck ak Modou Gadd Seck ak Papa Gadd ak Noyin Seck ak Youssou mii ci ne bii di ndégg ak Bodor Seck ak Ya Seck mii di wax ak yéen ak Issa Seck mii di wax ak yéen Mante Seck maanaam moom moo doon rakam moo doon Noyin Seck yàlla dafa def mu génn jamono Déggen Seck moom moo jur ndongo Déggen ma leen ngeen di dégg ca Baxdaar Njaay ak maa ngi jégalu ak Adama Seck moom it ci njabootu Mante Seck la bokk ak Alsane Seck ci njabootu Mante Seck la bokk moom it maanaam bu ma waxee Mante Seck maanaam Déggen Seck moo doon rek moo nekkoon fële Baxdaar Njaay jur ko ndongo Déggen ak Fatou Binta yaayu Papa Ndiaye ak Awa Niang fële jëm daanu doomam ma ne la di Modou Fall kon loolu muy ñi may wax ñëpp ñooñu seen njaboot ñu ngi fii taxaw tey muy njabootu Mante Seck ay sëtam ñoom ñëpp ñu ngi fii taxaw tey ku ma ci fàtte nag na ngeen xam ne doomu aadama moo matul waaye nag na ngeen xam ne kon njabootu Mante Seck yëpp ñu ngi fii sët yeeg ñëpp ñu ngi fii kon affaire bi dañuy santaat yàlla di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Boubou Seck waxee léegi
njabootu Demba buñ ko gënee yaatal yaakaar naa dana dem ba du xaj ci penc mi te muy baat bu leer bu dëggu Abdou Seck kàddu yi am na solo kàddu ba la moo guddee la moo gàtt te am solo moo ko wax ndax li nga wax léegi rek ku mu doon dara dootu la doy njaboot boole moo ñu indi fii xaajale indiwuñu fii bëgg a xam wax bu dëkkee fii danaan dëkk bi su ma sañoon mooy dàq Ndakaaru doxee na ko. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq ginnaaw bi ñu ñaanalee kilifa diine yi ngànk surof yi nekk ci réew mi yëpp tàmbale ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ak Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour ak mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi yàlla na leen yàlla dëgëral ba li ñu leen seen waajur yi bàyyeel ñu defe ko nañ ko bëggee te lépp doon taarab lislaam barke Cheikhul Khadim di nuyu waa dëkk bi yëpp tàmbalee ko ci borom dëkk bi ak imaamu dëkk bi di nuyu it mbooloon ñi nga xam ne moom lañu fekk fii tey muy famille bi nga xam ne ñoo sant Seck waaye mën nañu waxaale rek famille siiwal rek ndax Seck ak Taal ak Jaxate la yëpp ñëpp ñoo jax sawaat seen biir ñu ngi leen di nuyu nag ci turu Cheikh Khadim mi ñu gën ko xam ci sëñ Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Sidi Mohamed ibnu Cheikh Mouhamadou Amin ibnu Khadim Rasul ñu ngi leen di nuyu ci turam di leen balaax te di leen balaax di jégalu bu baax a baax ci yéex gi ñu yéex a tàgg si ci jotaay bi dafa fekk doomam di xaritam di Cheikh Khadim ibnu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Abdoulaye Bara moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom it di gane si ak taalibeem fii ci Ndumba ku ñuy wax Medoune Mbaye ñu toogoon fa nag doon ko tatagal pour dalal bu ñu ko dalalee ba noppi nag dañ ni bala ñoo def dara nanu yegg fii saafoonteeg yéen ñëwanteeg yéen ndaxte li ñu jot a dégg fii ak li ñu xamoon démb Sëriñ Xaadim mi fii la bokk man mii fii laa bokk te ñii ma gis ngeen doxale fa ndajam famille am mbooloom famille buñ dee daje lii moo ca ëpp importance lekk geeg naan gi moom foo dem am na fa lekk geeg naan gi foo dem am na fa waaye xam ni lii nga bokk ak jiw lii nga bokk ak jiw fii laa bokk maanaam ñàkk repère bi nit ñi ñàkk repère léegi maanaam dañ naan jamono ji dafa yàqu waaye yàquwul nit ñi ñoo ñàkk repère ñàkk repère bi nag mooy dangaa xamatul foo bokk waaye nit ki bu gëstoo ba xam ne fii laa bokk li may faral di wax maanaam jomb maanaam ci fi nga bokk nga koy def rus ki nga naw leen tel nga koy def mais ragal moom yàlla lañ koy def waaye jomb mooy man jomb naa bokk ak Malick nii benn xeer ñu bokk jenn maam bu may dégg ci lenn wala di ma gis ci lenn rus naa nag sëñ Mbaye Ndiaye yu Mbajaar mii ñoo bokk dëkk ci tund yi bu may dégg ci lenn yàlla nag ragal naa ko ndax bu ma tey ak ëllëg yëpp moom ma fi indi ca moom laay fekk kon kooku danaa ko waggar léegi nag su ko defee mbokk bi bu ma xamee ne fii laa bokk rek dinaa xam man fan laay teg sama tànk gis nga am na koo xam ni man bu ma wóoree ne ci jiw mii kat mooy sama maam danaa rus sëñ Maal daal ba lii de yow yaa koy def waaye xamuñu ko sa baay xamuñu ko sa ndey loolu dong la ak mbokk da jariñ mooy askan mu baax te du baax képp koo gis nag am na askan moo xam mu gëstu ko ba xam askan wala bokk wala mu ñàkk ko ba nga gës soo ko gëstoo nag ba xam ne ñii kat ci mbaax dong
ak sëñ Malick moom sëñ Xaadim mi moom dama ko jëndal ñu bokk ji mbokk fii ndax man sama maam sëñ Mat Jaw maanaam ab jantama ñu dale sëñ Baara fii la ko njëkk a doon moom mii ñaari waajuram di sëñ Cheikh Coro di sëñ Abdou Koumba Suuna fii lañ bokk sëriñ Danu moom Cheikh moom sëñ Amar maanaam sëñ Amar Fall Mbàkke moom sëñ Baara moom it fii la bokk ah sëñ Soxna Asta Buri Mbàkke moom it fii la bokk ah sëñ Cheikh Coro Amar Fall moom it fii la bokk sëñ Basiiru moom sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Bas màggat dañ ko daan wax Bas Dakar Bas Baara Bas Building fii la bokk maanaam nag te loolu nag gëstu gi day gën a yaat bu gën a yaat da nga xam ne man kat fii laa bokk lii waaw. kon nag ba tey rek ñoo ngi siiwal yaakaar naa ne mbooloo mi tey soo ko takk weesoo rawatina wàllu soxna yi. sawaay fu ngeen toll nii nag lii mooy lan ah mais sawaay wax ma noo sant yow noo sant mais nga sant mais bul tax ngeen ni wax la dara quoi wax ma fan ngeen toll nii rek waaye mais waxal rek sawaay fu ngeen toll nii affaire ngeen ni quoi waaw ci la nekk ngeen de jaweli lañ bëgg a teral ba la ñu ñibbi ah sëñ Moustapha Diop ngi sànni kaddu de bàyyi leen añ wàcc ko déedéet ëpp naa xalaat aha ñëw nga inshallah di nga lekk ba suur kon daal ñëpp kontaan nañ fàttali ñu sa tur yow Modou Seck mais ceekee ni rek laa gi ñu nekk ci waañu de ngeen yaa ngi toog di xaar ah mais ceekee ni rek laa gi ñu nekk ci waañu quoi ñoo lañ bëgg a teral nii soxna si bis bi na nga ko gisee tey sama bisu maam bii ni ma ko gisee xanaa neex rek na nga tudd yow man Yacine Seck Yacine Seck kooku sama goro la yaay maam Daba waaw maa yaay maam Daba naka bis bi ci wàllu xéwal yi fan ngeen ci toll wàllu xéwal yi daal ñoo ngi toll ci dana lébi san bisu maam bi daal ñoo ngi toll ci dana lébi san bisu maam bi daal luñ ci def xeeb nan ko xeeb ngeen ko waaw togg yi xéwal yi moom ba am na solo ii xéwal yi am na solo xéwal yi moom am na solo bu soobee kiy maye dara du fi ngeen classe Amine Gueye gi ngeen ak njëwee nii moom nuñ ko gisee classe maam Daba gi kay tay moom déet maam Daba moom wax dëgg yàlla du lekk dara du fi jeex de barke bi dara du fi jeex waaw mi ngoog de ceeb bi doy na yàpp bi doy na bu waasoo bi fexe leen ma jox si maam Daba wàllam rek bu demee ma ji suppalan billaay danaa ko ci jox ko de jërëjëf kontaan nañ dañ ko jox wàllam de ngeen woote seenum ndaje ba ñëpp ñëw ngeen sol seen déguisement dugg ca waañ wa ku ñu gënul déguisement doo lekk loolu la waa si wax man nag man goro dong laa fi man sama jabar moom su ko neexee moom comme moom sama jabar rek ne naa ko boo mun fu la yaay dem fee dem tibb ci jaab yaa ngi yàppee yow sa kër ni jaay waaw ma nga ne xoola fa mbokk ne ma nga bokk ne aaw bu
ñaareel bu géej boo gisee rek demal ci maam Ndaw ah سيد البشر محمد امر الله فلا احد عبر في قول لا منه ولا نهم وهو وهو اكمل الورى عن خلوق عن شهراء ومش خط لم يرى ولم يرى في سواه محمد كاسف الخمم فيه من يحري وهو ان مولاه مرضه الدنيا من الادب صلى الله عليه وسلم tabarakallahu bis bu tedd bi nga xamee doon nañ ko def fi nga xamee moo di Siweul Seck léegi dañ jébbalaat ki nga xam ne moo di Ya Seck mu sant mboolem dëkk bi jaar di ko ci chef de village bi wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam bu rafet muy imam ratib bi waaye itam suñu mbokk yi nga xamee nag jotuñu woon a ñëw itam bis bu tedd bi te di ko seetaan ànd koog waa Mbadiar TV kon dañ koy jébb rek mu sant ñëpp góor ñi jigéen mag ndaw bismillah. waaw kon jërëjëf Mbaye ñi ngi sant di gërëm. di dollewaat gërëm waa dëkk bi yëpp mooy pël wolof. ñëpp rek ak képp ko fi teew rek ñu ngi leen di sant. di santaat nag chef de village di imam. di santaat xale yu góor yi nga xam si ñoo yore woon wàllu organisé yi. ak jigéen ñi nekkoon ci waa ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. di ñaan yàlla ñi xam si yàlla def na ñëwuñu woon. yàlla na yàlla def bu déwén ak jàmm ñu ñëw. képp ku ci feebaroon te ba tax na mën a ñëw yàlla na la yàlla yëkkati ci jàmm. delluwaat la ca sago ci barke yonent bi. ci barke borom bis bi moom maam Demba. kon loolu nun dañ ki gërëm di gërëmaat. gis nañ responsable politique yi monsieur le maire Moustapha Mbaye ñoom ñëpp teew nañ fi daal. damay gërëm di mu ne ku ci mel ne monsieur le maire. Assane Seck commune de Bandeñ léegi ancien maire. moom it di Moustapha Mbaye teew si woon na fi. Cheikh de Thielaw Gaynde Nguraan moom it teew si woon na fi. Ahmed Baba Dieye moom it yabli woon na fi ndawam délégation bu mat sëkk moom it ñëwoon na fi. kon ñooñu dañuy gërëm ñëpp rek. di gërëm waa dëkk bi yëpp rek ak tund bi daal. kon dañuy wax ni ñu ngi gërëm ñëpp. gis nañu monsieur le maire yaakaar naa ne xale yi ci début bi ñu ngi doon wax naan dëkk bi ne leer ba yaakaar naa leer na de. waaw dëkk bi macha allah wax dëgg yàlla leer na. lu mu ci man école français bi yëpp ñu ngi koy miré. kon fi mu ne nii fa tabaarakallaahu lépp ñu ngi mi ngi dox. kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax wax dëgg yàlla. kon dañuy santaat yàlla rek. di ñaanaat yàlla nañ ko téyewaat ay déwén. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw maa ngi di remercier muy Mbadiar ki ko jiite di Mbaye Ndiaye Mbadiar. kon moom it taxawaayam mat na sëkk. wax dëgg yàlla li ko waroon yëpp fii def na ko. boobu ba léegi amul jàmm mi ngi boobu yëpp pour bëggul dara raw ko. kon moom it ñu ngi koy gërëm di ko sant ak groupe bu waa Mbadiar yëpp rek groupe bu TV Mbadiar yëpp ñu ngi leen di ak groupe yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi nga xam ne ñoom itam ñoom ngi sant leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay rafet na macha allah daal dëkk bi daal ñii ci réew mi ak bitim réew yëpp wax seen liggéey rafet na dëgg la ñëpp maanaam ñu ngi sant kon ñëpp daal di sant nag suñu mbokki Ndakaaru yi ñoom it fa seen jàpp yem da am na fu mu commencé mais amul fu mu yem kon ñoom it dañ leen di doole ñoom it di leen santaan di sant waa dëkk bi ci maanaam kóllëre gi ñu jox Baye Demba ma ngoog ñuy wax ci xale yi surtout xale yu góor yi dama leen di santaat ci maanaam Demba min jox ni ko joxee waat gëdd kon tey taxawaay bi macha allah rafet na kon ñun gis nañ fa ay doomam ñëw waaw gis nga ay doomam ñëpp ki ci commencé di taawam di Assane Seck ak kii rakam yëpp ñëw nañ ba ci colonel Assane Seck kon ñoom ñëpp ñëw nañ wax dëgg yàlla ak i papaam muy Badara Seck ak i papaam ñu ndaw muy Malick Seck kon ñoom ñëpp ba ci alaaji ak alaaji Seck ñoom ñëpp rek ñëpp macha allah wax dëgg yàlla ñëpp teew si nañ di gërëmaat nag suñu bokki Louga yi mooy Cheikh Seck moom it ak garage moom it dañ koy santaate ko gërëm ndax xabru maam Demba bi tey bu melee ne moom moo ci def loxaam bu nu waxee mu ni du ko bokk kenn kon luñ ci def rek moom macha allah moo koy def li mu ci def dañ ne waruloo dem parce que ëpp na 1 million daanaka kon lépp moo koy def kon dañ koy santaat noonu bu baax a baax jërëjëf merci kon nag jërëjëf dañ leen di sant leen gërëm àndoon ak Mbadiar TV
seen mbokk seen gorom Mbaye Ndiaye bu Mbadiar bu Alaaji Samba Nguti Lo moo fi nekkoon ànd nag itam wax dëgg yàlla sunuy goro moom itam ñëwoon na Aram Amina Gueye moom it ñëwoon na waaye nag maam Daba Sey mi nga xam ne nag mooy sunu soxna nga xam ne nag Yacine Seck mooy waajuram Yacine Seck Alaaji Assane Seck maam Demba kon sunu doom itam tabarakallahu sant di gërëm itam Baye Mass Ndiaye mi nga xam ne mooy wàllu montage bi waxtu wu ne saa su ne suñ jëlee programme rek ñëw jox ko mu def ko liggéey bi kon nag yàlla na yàlla defal nu fekk déwén bi jeey si sama sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam